leen fàtte abonné ci seen chaîne Mak TV te activer cloche de notification boobee ngeen di seen ci seen écran. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen remercier vraiment ci seen teewaay di wax ne rek ne suñu liggéey tey bu fësee yéen a tax donc maa ngi leen di delloo njukkal di leen wax ne rek je suis prête pour vos questions. waaw tey nag damay def sama lancement album muy album Esprit qui est un album de 11 titres. Qui englobe lépp li nga xamante ne rek xel war na ko xalaat c'est un peu prétentieuse quand même de dire que lépp mais man foog naa ne album Esprit réunir na musique yi nga xamante ne jot nañ ko fësal ci àddina donc mu nekk lu ma neex tey fan si quelques fan sama partenaire waa Liska ñëw ak yéen mi nga xamante ne yéenay presse bi donc yéen ñëw fii teew assister li nga xamante ne mooy sama présentation d'album ci D-Média. ok Guigui fii ñuy dooree rek mooy nga décortiquer lu mu album bi d'abord ñaata titre la am lan nga ñu ci mën a indi détails yi ci jëm. voilà comme ni ma ko waxee c'est un album de 11 titres premier y a Esprit y a Tey mu neex y a Papa y a sama gént bu neex mi nga xamante ne maa ngi ko woy sama yaay y a aussi Number One y a Tu m'as trahi ak bëgg na daal pas cité que wëy yi ma xamante ne wëy naa ko que na ñëpp xam na rek album 11 titres la et c'est varié am na mbalax am na coupé décalé am na afrobeat am na raga am na soul am na li nga xamante ne aussi mooy danse hall bi nga xamante ne bëgg naa nit ñi nga découvrir musique yi nga xamante ne jaxase naa ko ci biir woy boobu nga xamante ne maa ngi ko tuddee Tu m'as trahi donc mooy numéro 7 je pense nit ñi bu ñu ko dégloo dinañu xam ne Guigui liggéey na bu baax a baax musicalement et vocalement aussi. ok beneen question bi balaa maa jox sama naataango yi mooy sànq wax naa ko ci biir mooy papa ak yaay nga delloo ñu ko sabab bi lan la. waa xam naa loolu moom sax jarul nga koy laaj doom. ndax papa ak yaay ku leen delloowul ñukkal xaw ma ci àddina kan ngay delloo ñukkal parce que tey su ma demee ba toog fii sama yaay ak sama papa ñoo ko waral du ma nekk ci musique di wëy lu nekk te du ma wëy sama papa ak sama yaay li ma ci sabab aussi mooy doom yi nañu jël en considération les parents lu am solo la parce que gëwuma adage boobu di ne léegi njabootu kanaara la yow da nga leen di bàyyi ñi jiitu nga topp seen ginnaaw jamais de la vie njaboot foog naa ne waroo démissionner ci njaboot te parents yi li tax ñuy démissionner ci njaboot mooy manque d'éducation yi nga xamante ne jox nañ ko seen doom yi foog naa doom dañ ko war a yar fi ñu ko war a yaree xamal ko les bonnes valeurs foog naa loolu boo ko defee rek doo réer pour wan xale yi ne yaay dañ koy teral papa dañ koy ormal parce que dañuy naan liggéeyu ndey barke baay. wëy naa ko pour sama bopp wëy naa ko pour delloo la ñukkal mais aussi wëy naa ko pour yee xale yi nga xamante ne léegi li ñuy wax rek ñoo doon seen kilifa bopp te tant que yaa ngi wax yaay di gëstu naan papa foog naa ne say kilifa mooy ñi nga xamante ne ñoo tax nga dund donc kilifa même bu ñu nekkatul ci àddina sax waroo doon sa kilifa bopp chaque jour boo waree dugg ci lu baax war nga leen xalaat boo nawee def lu bon aussi war nga leen xalaat ba delluwaat ginnaaw. question d'actualité immigration clandestine bi Guigui nga nekk leader d'opinion tey du ñàkk am nga message ci doomi réew mi ñi nga xamante ni fi mu ne nii désespéré nañ di jël yoonu gaal de façon irrégulière ngir wute di étugal ngir wut fa seen wërsëg. waaw dafa nekk sujet boo xamante ne aussi jiitu na suñu judd mais je pense qu'il est temps nit ñi toog xamal ne jeunesse soo bëggee tey suba. nit di wax ci yow ci lu baax soo bëggee tey nit di roy ci yow day fekk nga doon dara sa réew jeune di duma kii nu ma tudd sax duma ne ñi tukki duñu am baat seen réew mais foog naa tey nga toog sa réew liggéey tekkee fi joxe bon exemple ci sa réew foog naa ne loolu boo ko defee di nga pousser jeunesse bi à ce que ñi xam ne toog sa réew tekki am na mais légalement mais ñi nga xamante ne nag ñu ngi jël bateau yi loolu man mënuma ko sax gëm parfois da ngay gis ay image ci internet bi ñu won la ay corps ma ne lii du ay corps dañuy tiital
et pourtant c'est vrai ay nit yoo xamante ne la fii la ñuy jógee mala yeneen réew ci Afrique dem pour jéem a wuti leneen mais ne serait-ce que entrepreneuriat la ñu war a favoriser comme nekk nañ dëkk boo xamante ne da ngay jàng aussi ba am say diplôme te doo mën a liggéey mais entrepreneuriat moom la ñu war a gën a fësal c'est-à-dire boo amee sa 5000 francs wala nga am sa 10 000 francs nga ne lii kat dinaa jéem a xool même su ma si jëndee ay manque di ko jaay xale yi sax ndax suba dinaa ci am dara moo gën ngay naan xaaral ma dem Europe wuti ay millions parce que da ngay gis bateau yi c'est pas gratuit ah da ngay fay ay nu mu néew di nga fay ay 1 million jëm ci kaw saa waa ji 1 million loo fi ibbi wax dëgg yàlla benn at ñaari at dina métti mais après dina dox man daal sama frère yi ak sama sœur yi parce que jigéen ñi aussi ñu ngi ciy bokk li ma leen di ñaan rek mooy ñi gëm seen bopp dafa am solo gëm sa bopp gëm sa réew bu ñëpp demee xamu ku fiy des bu ñëpp demee kenn du fi des te bu boobaa nag li ñuy wax berceau de l'humanité Afrique foog naa ne dootu ko nekkati dina suulu dina mujjee nekk tombeau ngeen baal ma ci kàddu bi mais na ñi ñu toog fii gëm seen bopp muy fii muy feneen fépp foo nekk rek mën nga fa tekk. dafa am engagement politique ak le maire Khalifa Ababacar Sall l'ex-maire su fekkee dafa am engagement politique boobu ci côté Khalifa Ababacar Sall est-ce que mënul indi ay gàllankoor ci carrière Guigui parce que Guigui actuellement lu national la par contre lu international la est-ce que boobaa dina yell ci moom appartenance politique. xam nga ni dañuy jaawatle conviction ak engagement donc man par conviction ak par amour ak kóllëre moo tax ma nekk ak sama papa Khalifa Ababacar Sall dama juddu fekk samay waajur di ko jàppale man du ma juddu nag déggal samay waajur sànq dégg ngeen li ma wax ci plateau bi suñu ma nee xoolal gauche ma xool gauche suñu ma nee xoolal droite ma xool droite ñi gis Khalifa jiital ko man may ñëw di aw ci kaw man may aw ci suuf ça je ne le ferai jamais mais c'est pas un engagement politique c'est par conviction c'est par reconnaissance et c'est par fidélité loyauté moo tax bañ na ko du ma ne sax Khalifa papa laa koy woowee donc waxu politique moom vraiment man bokkuma ci je suis apolitique. mosul indi dara ci sa carrière dara lu la yàqal. moo ñu comprendre rek moo ñu comprendre parce que yow yaa ngi may naan engagement alors que kenn mësuma gis ma taxaw di revendiquer que ça soit man papa Khalifa rek laay wax je ne parle même pas de du PS mala leneen non non. sa xeex ci wàllu cancer. gis nañu jamono yële ci ginnaaw am na fi ay artistes yu mag yoo xam ne may nañu leen fi ay may bu njëkk Soumboulou 5 millions mbaa ci 10 millions Guigui taxaw ne góor bi may bëgg tey pour ma nangul ko dafa war a jox may bu njëkk 350 millions te su ma ko joxee 600 millions machine radiothérapie laa ko bëgg jëndee pour dimbali ñi nga xamante ne que ñu ngi loru ci jàngoro boobu tey bu la góor joxoon 600 millions yi di nga ko jël. waaw yow ba dangaa yow 600 millions yo dama dëkk grave di la sonal. waaw de voilà donc pour répondre à votre question loolu nag lu dëggu la ci man du ay faux de vraiment du ay faux te foog naa ni comme ni ma ko waxee jigéen dara jomm ko parce que gis nañu góor bu teral façon jigéen bu nekk donc jigéen dara jomm ko rawatina nag mu nekk combat boo xamante ne combat bu noble la cancer du sein yéen mi fi taxaw yépp bu laalul ku leen jege laal na koo leen xam koo xamante ne kii cancer du sein soit yóbbu na ko mala mi ngi koy dund salle bi sànq dama bañoon a wax mais am na ñu bëri ñu fi toog ñoo xamante ne seen jabar yi cancer du sein lañu am mu nekk feebar bu métti man mi may liggéey ak waa LISCA muy sama yaay la présidente nekk femme bu engagée femme bu digne femme bi nga xamante ne dellul ginnaaw benn yoon ci moom laay roy ci moom laay xool parce que cancer nekk na feebar boo xamante ne dañ ko naka laa koy wax du néewal doole sax mais dañ koy ruus sax fësal dañuy gis ku am cancer da koy nëbb alors il est temps des artistes comme nous taxaw revendiquer li nga xamante ne mooy feebar bi pour ñi nga xamante ne buñ ko amee duñu ragal fësal ko pour teel a faju parce que nëbb bi yëpp mooy indi après les cas de décès booy xool France muy États-Unis am na benn richissime femme d'affaires boo xamante ne bi mu taxawee fësal ne ma dama am cancer du sein si la jigéen yëpp am fit ne comme diw moo am cancer du sein taxaw fii wax ko
comme man ko waruma am lu may ruus ci la jigéen yëpp jóg dem dépisté wu ba booy xoolee taux de mortalité États-Unis cancer du sein doo ci déggati li nga xamante ne déggoon nga ko des années avant parce que famille dañuy teel a dépisté wu teel a xam li nga xamante ne mooy seen feebar donc man sama yéene mooy radiothérapie ma am ko jëndal ko sama bopp nag dafa neex foog naa ne nag sama jëkkër su ma ko jëndalee bu ko indee may bu njëkk ma yóbbul ko sama maman laa koy yóbbu rek ñu xool ban dëkk la ñu mën a amee rajo bi rek jënd ko. mais li ci nguur gi waroon def jàpp nga ne ñu ko ciy def baal leen ma li ci nguur gi waroon def est-ce que mu ko ciy def sa gis-gis. sama gis-gis non parce que mënuñu chaque fois ñuy def man su ma demee ba koy ñaan sama futur jëkkër ba gaa yëpp di daw donc ça veut dire que ni li ñu waroon def defuñu ko man sama combat mooy képp ku amee cancer du sein ordonnance sax doo ko jënd man loolu mooy sama combat. Mina gi ci ay jamono ci ginnaaw artiste yaa ngi jooy affaire SODAV day jotuñu seen ay recette. jamono ji wala ci semaine bi président de la République wax na dana yabal ay auditeurs ay nit wax na leen dem auditer ji waa SODAV. ok pour seen recette yi ñu daan am ba xam ni ñu koy doxalee jaar na yoon wala daal yoon naka nga gisee loolu président de la République. waaw xam nga nit nag da ngay wax rek te yàlla moo tax te man kii ku ma xam-xam ne moom dëgg rek moo ma tax a jóg man de SODAV dem naa fa fayeeku jox nañ ma sama chèque wax dëgg yàlla ma dem fayeeku donc voilà donc j'ai pas de problème avec eux. Guigui fait album bi def na ci dëkk yu bëri dem na dëkk yu bëri pour concevoir album bi. Esprit mooy donc mën nañ xam ci ñaata dëkk nga def ak pourquoi nga def choix boobu. waaw pourquoi ma def choix boobu parce que pour diversifier samay woy donc album Esprit nekk na album 11 titres te man ku ma xam ne maa fi ñu ko lancé style musical bi ñuy wax pop mbalax ba ñu may woowee la reine du pop mbalax de ce fait su ma demee nag bay defaat leneen je pense que dafa war a nekk à la hauteur de ce que les gens vont attendre de moi raison pour laquelle mu sacrifié wu c'est trop dur mais ma sacrifié wu jaxal na ma bañ a lekk ma bañ a naan mais mu bëggal fans yi ne serait-ce que fans bu toog rek ñu yëngal bopp nii rek loolu neex na ma ne serait-ce que nit woo ma ne ma sa woy bi neex na rek donc fay na li ma ci dépensé woon yëpp dem naa ci Allemagne dem naa France dem naa ci Espagne Italie donc voilà pour ne citer que ces pays là ñooñu ñooy nit faar yoo xamante ne liggéey naa ak ñoom Tumatraay bi ma leen di wax c'est un ingénieur du Congo moom moo defar li nga xamante ne mooy Tumatraay yi dew ma nag Congo dafa defar son bi yónnee ñu ko Allemagne ñu liggéey ci donc mu nekk loo xamante ne pour bëggal fan si rek moo ma tax a jóg. Esprit bi dafa mel ni sax yow da nga ko nekk ndax bu ñu xamee Guigui dafa nekk koo xam ne dafa sexy naturellement mais day sol tout le temps solo sexy mais dañuy gis depuis quelque temps Guigui ci ay solinam comme gars yi ñu ko doon critiqué gisatuñu ko dafa mel ni da nga commencé mature comme Esprit bi ñuy wax donc da nga wàññi lu bëri. Exactement. Est-ce que je me trompe wala. non mën naa sax bañ a tontu ci question parce que tontu nga ci mooy maturité bi rek mooy màgg bi ak tam li ñuy wax ne rek xaar day weesu moo tey donc bien vrai que musique lu mu laaj peut-être mën naa génneewaat leneen génnee lu sexy parce que il ne faut jamais dire jamais mais lu nekk ak temps wam ak lu nekk ak communication bi nga bëgg a véhiculer nekk nañu dëkk boo xamante ne aussi pour percer fi dafa xaw a métti il faut que yenn flash yi boo xamante ne ça va tiquer à l'œil pour ku def nii defaat nii loolu moo war a doon rek Guigui bu njëkk ba mais léegi nag dama bëgg nit ñi découvrir ma musicalement te aussi da ngay dem di dajeek ay yeneen nit di déglu conseil nga xam ne aussi tamit bien vrai que man lépp loo xamante ne sol naa ko man la mës naa ko wax man la mës naa ko def ça rentre dans le cadre de la musique de l'artiste moo taxoon ma koy def mais bu ma génnee ci musique beneen Guigui la nit ñi di gis voilà donc raison pour laquelle léegi ma gën a xoolaat affaire tonton bu sànq mu ngi wax ay waxu jëkkër waxu may bu njëkk mais fan yii ñu weesu defoon nañ ak yow benn émission Oumou Sow ñu jiñ leen que yaa Oumou Sow da ngeen di génn ba Oumou Sow wootee ne moom daf ñuy porte plainte boobu laa bëgg xam fan la toll. plainte bi ñëwagul sa patron dem na wuy de salaam wuy ji na de salaam yow waxoo sa gars yi de dem nga wuy ji dig voilà dem na wuy ji de peut-être voilà jël am nga question. voilà Guigui man am naa ñaari question pour yow bu njëkk bi dama koy accentuer ci àdduna bi comme gën a waxaat ci production bi yan difficulté
waaw moment Covid bi nag bokk naa ci artistes yi njëkk pour ne pas dire man kese def caravane de sensibilisation distribuer ay produits de première nécessité sanitaire yu ci mel ni ay eau de javel détergent des masques et autres ma ànd seeg waa Magic comme ñi nga xamante ne ñoo ma branding auto yi yëpp pour sensibiliser nit ñi par rapport au coronavirus. Loolu foog naa c'est le peu que je peux faire pour la population en tant qu'artiste engagé et en tant qu'artiste boo xamante ne day œuvrer ci social. Je me trouvais vraiment mal à l'aise mas bi ñëw ma toog dina damay xaar mas bi moo tax ma def geste boobu c'est vraiment dur mais sant yàlla bu baax te di wax ne nag ba tey feebar baa ngi fi nit ñi prudent. beneen question bi nga xamante ne mooy album bi xam ngeen ne album dafa cher parce que yàgg ngeen ci presse bi album dafa métti Sénégal y a plus de maison de production y a plus de label y a plus de est-ce que mës na am sax maison de distribution donc artiste tey génne album 11 titres voyage ci dëkk bi yëpp pour rek bëggal fans yi donc je pense que aspect financier bi moom dépassé nañu sax yi nga xamante ne moom la ñu budgétiser woon mu doon lu métti nag mais avec fierté et avec nu mu tuddati sax ak xol bu neex laa ko présenté tey pour nit ñi mën a xam ne Guigui liggéey na te Guigui sonn na ci albumam li may ñaan rek mooy gars yi nañ consommer album bi nañ ko jënd bien vrai que dëkk bi métti na mais nit ñi nañu jéem a jàppale artistes yi man dama gëm Sénégal ñi jaay disque d'or Sénégal parce que booy dégg disque d'or artistes yi sénégalais peut-être ay collaboration lay doon nga ñëw cof ci dara mala dara mais man na bëgg a artiste même bu dul man mu nekk sama beneen morom na génnee album jaay fii Sénégal am fi disque d'or ñu certifié ko ne waa Sénégal ñoo jënd album bi raison pour laquelle sama site ma créé site uniquement pour vente album bi muy www.guiguissar.com pour gars yi dem foofu di ko streaming di ko jënd ñi bañ a nekk souvent sur les nuages avec les critiques et autres nañ jàppale artistes yi parce que art booy xool léegi ça n'existe quasiment plus te métti na parce que ñu dañoo bëgg a art donc nañu population bi jàppale. jërëjëf ñu jox sunu yaay. juste mu sànni ci kàddu kaay. bu leen fàtte abonné ci seen chaîne Mak TV te activer cloche de notification boobee ngeen di seen ci seen écran.